waxtaan bi ñu bëgg a waxtaane tey mooy ndax relation mën na am diggante Occident ak l'islam. bu ñuy wax baatu relation nag moo di ànd ñu bokk fu ñu jëm ñoo koy def te dafa mel ni Occident fa ñu jëm bokkul ak fi jullit yi jëm kon ànd mënul nekk séq mooy mën a nekk séq bi nag li ñu d'accord la ñuy séq li ñu d'accordul kenn ku ne dem ci ak sa demu bopp waaw ndax li leen wuutale ñoom ñaar mooy jullit li ko lislaam yare mooy lu ma lay yéene yal naa la ca jiitu loolu la lislaam yare jullit tubaab nag li ko mbewteem may mooy lu ma séq ak yow yal naa la ca jiitu te du sotti waaw da def ko yéene moo gën nga def ko priorité waaw mu mel ni nag bokk na ci it lii tax ànd bi du man nekk mooy li wolof wax wolof dafa wax ni kuy sàmm ak jur benn yat doy na ca waaye kuy sàmm ay nit ku ci ne ak yatu boppam te mu mel ni Occident nag réewu jullit yi mu séqal yépp def leen bëgg sàmm comme kuy sàmm jur te mooy benn yatam bi rek moom lay sàmmi ñépp pour ñu dox ci waawam waaw te jullit nag alquran dafa jàpp ni amul problème moo tax léeg-léeg xëy na nit dina jamono jàpp ko mu ni problème mu jullit yi mais en effet jullit amul problème dafa am lu ko dal mooy dafa am yoon wu mu daan jaar am lu mu daan yëg ba mu wàccee yoon wa la mu daan yëg yëgatu ko waaye bu dellu seewaat ci yoon wa jaaraat ca te fekk yàlla nangul na ko te pardonné ko mën na yëg la mu daan yëg walla lu ko ëpp waaw bu ko defee nag dafa am baat bu ñu leen daan wax baat bi moo ci kenn mënul lekk léegi ci ndënu yàlla ba noppi lekkat léegi ci ndënu seytaane mënul nekk ñaari lekk yi xajul ci biiru jàmm te comme jullit li ñu ko yàlla miin loo mooy at-taawunu ala al-birri wa taqwa te tubaab li ko mbewteem miinal mooy at-taawunu ala al-ithmi wal udwaan ñaari ndën yi mënul ànd ci benn biir bi ci des mooy yonent bi kuy baax moo la gën baax kuy bëgg mbokk moo la gën bëgg mbokk kuy bëgg soppe moo la gën bëgg soppe waaye teewul mu avertir nee na loo sopp sa waay desalal àdduna day bette mën na xëy nekk leneen waaye it loo mere sa noon def ca ndànk ndax àdduna day bette waaw moo tax nag lu ci ne jël ko ba mu jeex wóorul waaw mu mel ni nag Occident li ñoo tuddee ay relation internationale mooy al alaqatu dawliya
baat bi ci boppam dafa antuwul ci lislaam baatu relation internationale dafa antuwul ci lislaam ndax li tax ñu tudd Nations Unies al umam al muttahida def ko pluriel l'islam ci singulier bi la ko def lu jara xam la les Nations Unies def ko pluriel soo ko tudd bennoo gi l'islam defu ko pluriel al umma wa anna hadihi ummatukum ummatun wahida moo lay xamal ni bennoo du ay protocole ay jikko la nit bu fekkee ni bala ngeen mën ànd ngeen rëdd kayit booba da ngeen di waxaale rëdd kayit waxaale koy indi waaye ànd kenn du ko signé ci kayit ku ne da ngay ñëw ak sa ngëneel nit nag boo gisul ci moom lu dul ngëneel seen ànd lor war na caa mën a bañ a am